fan yi dafa am WhatsApp dafa am benn message bu si doon circuler benn audio buy par rapport ak Wave am yenn gars yu wax naan Wave fan yi amatul sécurité wala Wave fan yi ku si dugal sa xaalis da nga ko ñàkk wala Wave fan yi ngeen moytu ko na parce que dafa am ay arnaqueurs yu si nekk mën nga si dugal sa xaalis te doo si jot loolu laa bëggoon boo mu si mënee indi ay leeral ba xam c'est vrai ou pas. d'accord c'est vrai en fait information boobu noonu. ça fait 2 semaines nii wala 2 semaines et plus mu ngi daw. waaw comme ni nga ko déggee information bi noonu ñun bon actuellement mun naa ne ñëpp nous sommes tous au courant ça mais nekkul information boo xam ne. bu dëgg la parce que soo seetloo. depuis boobu ba léegi 2 semaines yooyu noonu ba léegi ñu ngi ciy wax mais gisoo kenn kuñ la wax. kontam tëj ngeen ko. wala kenn kuñ la wax kontam escroqué nañ ko wala kenn koo xam ne dafa dugal compte. ci xaalisam ñu jël ko loolu amul. juste information boo xam ne la ay yàqkat ñoom ñoo nekk di ko def mais nekkul information boo xam ne information bu dëgg la. xam nga fan yi chaque fois même ST WhatsApp yëpp groupe bi dañ koy partagé di wax ni gars yi nañ moytu Wave parce que Wave jamono ji waratul bari sax maam day obligé ñu retirer seen xaalis pour yaakaar ne loolu noonu ñu wax dëgg la. waaw parce que moom vu que ñu ngi koy wax te aussi réseaux sociaux comme les informations ça passe tellement vite. moo tax mais ceux qui ont quoi wala ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ xam suñu woote dinañ leen si def ay yoo xam ne leer te ñooñu dañu ko retiré xam na dañuy ñëwaat parce que nekkul information boo xam ne dëgg la tamit te boobu ba léegi déggu kenn koo xam ne en tout cas dina wax kontam moom dugal na si xaalisam bañ jël ko wala kontam tëj nañ ko amul. léegi daal mu ngi continuer di liggéeyee sécurité bu ñu amoon moom la ñu am ba léegi amul benn problème vraiment. loolu daal ay information boo xam ne la. léegi daal maanaam loolu daal si gàttal kan loolu noonu ay arnaqueurs ñoo ko doon def léegi Wave day gën a yokk sécurité am si gàttal. mu ngi déggu ma ne loolu noonu kan bu ma comprendre maanaam ay arnaqueurs rek ñoo ko doon def maanaam du dëgg léegi Wave dina gën a yokk sécurité am pour clients yi gën a kontaan si moom. Wave daal moom loolu la xam nga Wave moom comme ñëpp nañ ko xam ne moom daal sécurité client bi. c'est la première chose boo xam ne moom dañuy tenir en compte n'est-ce pas. donc loolu noonu comme ni nga ko waxee rek benn affaire boo xam ne dañ koy gën a yokk aussi di ñaan client yi aussi tamit ñoom bu ñu amee dara lu leen jaaxal. xanaa ñuy dem si keneen Wave service client baa ngi si 200 600 gratuit la. boo ñu woowee 8h à 22h ñu ngi disponible te doo fay dara donc lépp information boo soxla. soo ñu woowee dinañ leen ko leeral ba mu leer mu gën. mais dañ cee dëggee ay information parce que réseaux sociaux moom. waaw en plus voilà en plus parfois da nga gis kenn ko woo ne ko Wave ñoo ngi lay woo gañe nga nangam dugalal ngir nga jot sa xaalis loolu parfois dañ ko si gis waaw. loolu parfois loolu arnaqueurs yi ñoom ñoo koy def. mais aussi ñun dañuy sensibiliser suñu client sensibiliser leen. di leen wax ne ñun waa Wave duñ leen mos a woo di leen wax ne loolu soo seetloo def nañ ci ay publicité yu bëri. d'accord oui j'ai vu ça dëgg la. di leen mos a woo si beneen numéro ñun comme gis nga 200 600 bu ñu woowee nii. ñun suñ demee ba soxla la si 200 600 lañ lay woowee soo gisee sa téléphone da ngay gis 200 600. mais doo gis numéro Tigo ni numéro Orange ni numéro Expresso. beneen numéro boo gis bu la woo ne la Wave la bu nekkul 200 600. xamal ne nekkul Wave. d'accord loolu aussi dañ koy wax client yi souvent ñoom ñu siy bàyyi xel. parce que souvent ñu lay woo noonu di la wax dugale 100 000 nga am 200 000 dugale 50 000. à chaque fois dañ koy gis à chaque fois dañ koy gis. voilà. xam nga loolu en matière d'arnaque aussi loolu entreprise yëpp da leen di topp soo xoolee actuellement. même les banques les plus reconnues mondialement. arnaqueurs dañ leen di topp mais ñun lu ñu mën a def mooy. sensibiliser suñu ay clients. pour ñoom tamit aussi ñu mën a sàmm compte parce que ñun dañuy protéger seen compte mais ñoom tamit. am na loo xam ne ñoom tamit ñoo ko si war a def pour mën a aar seen compte yi. parce que dafa am loo ñuy wax lu ñuy wax code de validation. code boobu noonu yow mi moom compte bi sa téléphone lay ñëw. donc code boobu noonu tant que joxe woo ko keneen. nit amul lu mu xarañ. ba mun a dugg sa compte amul. loolu amul mais am na ñoo xam ne code de validation bi dañ la koy envoyé ba pare. arnaqueur bi wala si ginnaaw ne la waa Wave la convaincre la wala ne la dama la envoyé benn code dama juum jox ma code bi te pourtant soo xoolee code bi dañ ko siy wax. waaw dañ ko siy wax dafa am keneen ku nekk di dugg sa compte. donc code bi 4 chiffres yii nii la. bu dee yow la confirmer bu dee yow pour confirmer te bu ko partagé kenn. xam nga loolu leer na. mais tey yow bu ñu la waxee bu ko partagé kenn. après yow nga dem partagé ko xam nga loolu après. foofu tamit nekkul loo xam ne ñun dañ ciy mën dara. parce que ñun message bi ñu la envoyé leer na. non leer na kay. voilà donc loolu daal lañ leen di ñaan ngeen continuer def te yow daal ngeen xam ne amul benn problème. dëgg la voilà xam nga voilà
léegi man damay faral di def ay wàllum ay lu jëm si technologie par YouTube léegi message bi dama bëggoon lu gën a leer sama bopp rek pour en tout cas léegi man dinaa ko mën a jàllalewaat message bi pour foo nit ñi jaaroon ne Wave léegi dinañ fa jaaraat incha allah pour jàllalewaat message bi wax na Wave daal fa mu ne woon daal ma ngi fa ba tey. d'accord monsieur ko yow daal dama doon enregistré si gàttal. ah oui instant yii moo ngi en live lañ ko doon def. en live nga ko doon def. oui instant yii ñu ngi en live xam nga chaque fois dañu daan posé question yi xam nga ñun ñoo si gën a lii ñun dañuy posé question. dañuy laaj ba xam Wave normal la wala normalul léegi nag ñu ne woon dinañ def en live pour service bi. bi ma woowee noonu sa présentation bi automatiquement. waaw xam naa vidéo tuuti ma avec tour bi ma jox bi wax naa ne carrément lii soit benn turu presse la. waaw benn turu seen YouTube la mooy Like Mobile Sénégal. Like Mobile Sénégal d'accord. Like Mobile oui instant bi après information bi den ko jàllale pour ñëpp xam ne Wave daal fa mu ne woon daal ma ngi fa ba tey daal. non loolu moom incha allah loolu moom moo fi nekk. donc itam aussi incha allah suñu def ay communiqué comme si que boobu léegi ñoom génnaguñ. xam naa incha allah du yàgg dara ñoom dinañ ci mën a waxtaan def si ay communiqué pour. information boobu noonu nga xam ne nag information boo xam ne bu dëggu la. ay yàqkat daal si gàttal ay yàq nañ si wax. waaw te boobu ba léegi moom Wave moom amul benn jafe-jafe dañ ko teewoon. di ko doxee moom la nekk di def ba léegi tëju benn compte client yi ñu ngi tiitu si seen compte yi amul ci benn jafe-jafe si gàttal. d'accord daal moom. mu nekk si Wave bi. d'accord léegi kontaan nañ bu baax si yéen. d'accord monsieur Wave mu ngi lay jaajëfal bu baax monsieur ñeen ak jàmm. ok merci jaajëf kontaan nañ. ok merci.